waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf suñu Babacar koo xam ne dafay laaj ne daa am wax bu mu dégg ñu wax ne Sëriñ Tuubaa la jógee muy laaj ba xam ndax wér na am déet wax ne dañoo wax ne sëriñ bi dafa wax ne képp ku faatu ñu jàngal ko ñaar fukki bisimilah rahmaan dem teg ci faatiha ak ñeent fukki Ixlaas suñu borom jéggal ko nga wax wér na am déet wax ji wax dëgg mu ñu laaj jote mënumaa wax ne ci diw sàngam sax laa ko déggee da ngay dajeek moom mii rek waaye fii mu ne mënu wax ci diw sàngam laa ko jëlee moo tax mënumaa dogg ci ne lu wér la jógee Sëriñ Tuubaa xam naa daal bokk na ci ndigal yi daana ko santaane moom ci riwaaya ji wér mooy ku faatu daana ko jàngalul ñeent fukki Ixlaas loolu moom wér na ni jóge na ci sëñ bi Ixlaas moom daa mel ne wax dëgg soññee na ca ba tàyyee daana santaane fukki Ixlaas ak ñaar ginnaaw julli farata gu ne daana ko santaane fukki Ixlaas ak ñaar ginnaaw julli farata gu nekk sëñ bi daana ko santaane alxuraan nit nag yërmande yàlla la ci jaam ñi yërmande la dafa yaatu te it am na dëgg loo xam ne waaye am nañu wuute ci hal yasilu lil mayiti sawaaba tilawati alquran ida uhdiya la ñu bu fekkee dafa jàng alquran daal di hëddiyal tuyaaba ji am néew ndax dana ci war jot masala bari ay coow la waaye wax nañ fi ba tàyyi ne li gën di raaje ci wax borom xam te gën a dëgër mooy da ciy jot insha allahu taala yéen saa mas na bu yàgg mu ne xanaa kenn ci yéen bëggul guddi gi mu jàng suratul Qur'an ñu ne ah kay nu mu koy defee mooy da jàng suratul Ixlaas ñetti yoon waaw kon suratul Ixlaas lu bari ay fadail la bari ay ngëneel la bari ay tuyaaba lool bu ko nit ki jàngee hëddiyal ko am néew mën na ci jot insha allah waaye nag ci côté bi waaye ndax loolu ci suñ ci wàllu wala ci suñu wàllu wax dëgg yàlla tënku ma ko ci laa tënk xaw ma ci dara xëy na noonu mu ko déggee rek laa ko déggee dajale maag moom ci wax yi noonu rek waaye taxul nag mu kii xam naa daal ñaan ko yaakaaru la ndax ba bismillah rahmaan rahim moom tur la ci turi yàlla yi yaakaaru lool faatiha it mi ngi noonu dañ ko tuddee waaqiya aji fekk ji kon dana fekk bëggalum yàlla dana fekk lu ne Ixlaas yi noonu kon nag bu nu xasee bokk ci jàpp ne daggan na ci jullit mu jàng alquran wala mu def ay tudd yàlla wala mu def daal ay jaamu yàlla tuyaaba jëm cee jële mu hëddiyal ko ni tax bu da cay jot insha allahu taala loola kon mënuy soto dàqal yi xanaa kay saxum ak saxam jóge ci sëñ bi wala ñàkk cee jóge waaye jëmmi dana jëriñ néew fa mu nekk moom te mën na koo sàkkul njégalu yàlla it loolu moom laa na sukk fii duñ ci am sikki tàkka moom ndax liñ jàpp waaye ndax nag sëñ bi jóge ci sëñ boobu loolu laa ne laa jële xawma ci dara wallahu taala alam bi sawaab suñ baaba ka yaa ngi laaj xadis boobu ñuy wax ne yoon sens moo wax ne man qaala laa ilaha illa allahu malikul xaq mubin téeméeri yoon bis bu nekk suñu borom musul ko ci ak ñàkk waaw xadis bi day ñëw na ci téere yu bari waaye nag li ulama yi saxal mooy laa yasixu an malik gisuñ benn waaye buñ ko soloo bu dul nag ci imam malik tarif imam malik te ñi wax ne ñoom la ko malik jële ñëpp ay siqaat la waaye ñi wax ne ñoo ko jële ci malik ñëpp ku ci nekk rek takkal la fii ulama waaye dañu ay wax da nga ko fekkee ci xilitu awliya bu abu nuaym mu wax ne an isaaq ibnu rusayq عن سالم القواس عن مالك بن أنس عن جعفر بن محمد عن أبي عن جدي عن علي أبي طالب قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من قال في يوم 100 مرة لا إله إلا الله الملك الحق المبين كان له أنيسا في وحشة القبر واستجلب الغنى واستقرع باب الجنة مولا كيب كو لا إله إلا الله لولا دو ويتلم ci bàmmeel waaye loolu lu koy ñoddil am koom dana doon it ak pëggam ca buntu aljanna waaye xadis bi daxif la dëgg la xam ne waaye wax nañu wax tajja bi daxifi fi fadaili bi sarti li laaji taxta saamili wa adamil xafi ila man yuntaqa wa fihi man huwa jawaasu murtaqa ko dem ci talal anwaar bu sirab daa rahmat ali da nga ko ci fekk naka noonu xadis daxif idan dara taxta xukmin saamil may fa cee lay bu fekkee yetakalu fi fadail ko mel noonu moo tax daal mi ngi noonu ma see istinaas daal ndax nag wax dëgg yàlla turux yim jaar moom xadis bari na lool boo ko bëggoon tudd fii dana xaw a yaatu waaye turux yim jaar ñi ko solo jëriñ maa di bari na waaye ñëpp nag ku ci ne takkale fi ulama dégg imam Suyuti waxoon na ci téeram ne yarqa anil inkaari bi tahaddudi ba rubbama yasiru kalladi budi ne xadis moom bu nekkee daxif it wa tahaddadati turux boobaa du nekk munkar xëy na waaye nag daal mi ngi noonu xadis bi xam naa takkale fi ulama ku mel ne nag ibnu abdul bar ci téeram mi wax at-tamhid sarx mu waxta imam malik muy sarx bu kenn mu sigis bu ni mel bu yéeme wax dëgg yàlla ndax dañuy tatabu ahadis yi wax la ne suyux yi bokk cheikhu bii kat malik nangami xadis li jële ci moom bii ak bii ak bii ak bii la boo demee ci tamit booba leeral na ci ne xadis yi bokkul ci riwaayat imam malik xamul fu ñu jaar ba ne malik googu solo waaye daal bokkul ci riwaayat malik moo tax kon baa nag daxif dañ ko jàppe waaye du daxif bari ay lool ndax xadis moom fekkee du wax ci nangam farata la ak nangam xaraam naag yooyu moom bu dee daxif it bàyyi sa ko jëfandikoo léegi fadail yi rawat na fekkee ni ko min baabi doxaa wa zikri def ko min baabi doxaa rek comme buntu ñaan ak yu mel noonu daal waaye daal mi naa ci riwaay li ñu mën a jàpp mooy du xadis bu wér moom bu jógee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lañ jàpp wallahu taala alam bi sawaab
waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf mbokk mi dafay laaj joxe asaka ak fay bor lu gën a doon farata. ñaar yëpp farata la. fay bor farata la. joxe asaka it farata la. joxe ñaari xaq da ca daje. ni mu dajee ci fay bor ndax fay bor yàlla moo xaraamal tooñ, moo araamal jalgati ci alal jàmbur, moo araamal lekk alal jàmbur ci lu dul coobareem. kon boo fayut bor amel nga xaq borom alal ji, waaye amel nga xaq yàlla ci mu teral la bàyyiwoo ko mu digal dara defoo ko. asaka ji loolaa ci ne. asaka ji li ngay joxe waatu xaqahu la wax, kon xaq la. wax ni innama sadaaqaatu lil fuqaraa, laam gi laamul milki la, mooy kon cër bi doon asaka mooy li war a génn ci te asaka ci sa alal ñu ñàkk yi ñoo ko moom. kon boo ci jalgatee tooñ nga leen ndax xañ nga seen xaq, waaye tooñ nga yàlla ndax tere na la ne bul jalgati nga jalgati. tooñ nga xaq ndax yàlla ndax digal na la di foo. kon ñoo yem ci farata. waaye nag ci ni lislaam di tërale naan la boo amee alal joo war a joxe asaka amit bor boo war a fay, dañuy xool bu fekkee bor ba boo ko fayee li nga dese ci alal dootu mat lu asaka war, boobaa da ngay fay bor ba te asaka ja wàcc la. asaka ja wàcc la ndax dañ lay jàppe ne doo ko am alal. ñoom ginnaaw li nga yor ci misaal te ñu ne asaka 2 millions ku ko am asaka war na ci. yow nga am 2 millions am nga boru 2 millions, l'islam danaan la amoo 2 millions ndax 2 millions borom bor baa ko moom, boobaa da nga koy jox kon borom bor ba te toog. lu dul nag mu nekk ne da ngaa amee alal amee bor boo xam ne boo ko fayee mu jeex, mbaa bu jeexul it asaka ja alal ji dootu mat asaka, waaye nag am nga yeneen benn yoo xam ne asaka waru ci, boobaa lislaam daan la joxeel asaka te jaay ca benn yooyu fay bor bi. comme te dafa am 2 millions ñu ne ko asaka war na ci, waaye moom bor 2 millions waaye am nay fas fee, am ay oto fee, am ay kër fee, ngay bëggoon fay boru tey mën naa jaay ci fay boru te du gàllankoor ci dara, boobaa bor ba du la tey fay asaka, du la tey joxe asaka ji faaw nga joxe asaka boobaa. wala muy bor boo xam ne ab diggam wàccagul, kooku ba tey du la tey joxe asaka. comme tey yaa ngi réglé nii yor nga alal yoo xam ne asaka war na ci tamxarit nga war a joxe asaka, waaye bu nee ba koor ga am na bor boo xam ne rendi bi nga joxante wala borom por koo fay koor ga la, boobaa bor ba alal ji asaka bor ba wàccagul téewoogul, kon boobaa da nga yor ni da nga ciy génne asaka. waaye jiital gi lislaam jiital ne dañuy joxe boo amee loo war a joxe asaka war a fay bor, te boo fayee bor ba la ca des dootuma asaka fayal bor ba tekkiwul na fay bor gi daa gën a farat. ñaari farata la, ñaari farata, waaye nag riayatan lil aslah mooy dañuy seet la gën a yàlla rek boo tax ñu tegalee ko comme noonu. kon daal ku yor asaka alal ju asaka war te am bor na fay bor mu war a gën a jiitu. wallahu taala ahlam bisawaab. waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. waaw daal di ñëwlu daal maa ngi leen nuyu bu baax, maa ngi leen di siyaar te di leen ndokkeel bu baax te di leen jaajëfal te di leen balu xaq yi ci géej gi. xam naa ni si seen ñëw àddu ci laaj yi fi ne suñ Babacar bala maa tàmbali nga wax ne laaj ñaari laaj yi nga dugal mel ne laaj yi suñu Yaquba Gaye la dafa ne benn bi nanguut a wàcc sama téléphone, benn bi wàcc laa déglu nii bi wàcc rek mel na ne dafa wax ne mi ngi laaj soxna yi nga xam ne foo leen fekk ñu ngi seen kurus def salaatu xam ne bii dafa escale di tudd yàlla, waaye col ga rek mooy xaw a kiimaane dañ jul sol col gi xam ne moom lislaam sollu. may wax ne loolu nag bokk na ci xeeti nax sa bopp yi, ndax dëgg la jaamu yàlla yi dañuy wax yàlla santaani yëpp léeg-léeg jaam bi du ko man, boobaa day fi yam man. waaye li nga xam ne sa coobare bopp la boo bëggoon mu sensé tey te yàlla digal la ko lam la ci digal defoo ko te man ko borom bi dina da ngay wut yàlla ci leneen, loolu moom xaw naa kii maanaam li am solo mooy nit ki xàmmee darajaat yi, mooy tolluwaay yi mbir yi. am na yoo xam ne ay nawaafil la, am yoo xam ne ay farata la. nawaafil ne bala nga koo jéem a taxawee da ngay taxawee farata yi ba noppi. suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ci benn xadisul qudsi bu yéen saa sam nettali wala Abi Hurayra wax ne suñu borom nee na inna Allaaha taala qaala man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harb wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi wa ma yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawaafili hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa in sa'alani a'taytu wa la in ista'adhani la u'izanna. muy xadis bu wér mu wax ne suñu borom dafa wax ci benn xadis qudsi ne képp ku noonu sama waliyu ma attaqué la guerre daan na jaam nag mënumaa jéem a jege lool lu ma gënal def li ma ko digal bàyyi li ma ko tere, loolu laa soxla.
wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratu alayhi yàlla nee na jaam bi mënumaa jéem maa gërëm loolu lu ma gënal def li ma ko digal bàyyi li ma ko tere lii la yàlla digal nag muy lu la war da caa yow jigéen da caa bokk muy col gu jot sëkk fat yaatu ñett yooyu mooy dawaa bi li nga xam moom lislaam teg ci colu jigéen ak colom day gudd ba jot ba day yaatu ba du marqué ay aw yaramam du sol lu xat loo xam ne bu ko solee ku ko xool xam ne yaramam tollu déedéet daa war a yaatu ba noppi doon lu fat mooy du yaraax ba ku ko xool di xam ne aw yaramam mel du gàtt it bay feeñal ci cër bu wër te feeñ loolu mooy dawaa bi li lislaam teg jigéen war koy soloo kon loolu farata la ci jigéen ci mu di ko soloo léegi na fi ñu ko farata jooyu te man koo changé ndax am nga loo mën a jënd yére yu jot am loo ko mën a ñoroo defoo ko di wut yàlla ci yeneen yi dana xaw a kiimaay dëgg la nag suñ borom moom buru bari yërmande la loo ko defal ci lu baax loo def ci lu baax ngir jëmmam mu téyel la ko sa def safaan du tax mu far ko ñaan innal xasanaati yuzhibna sayyi'aat lu baax nga mën a def mu fekk fa lu bon faxas ko ba mu set wecc waaye lu bon moom mënta faxas lu baax moo tax kon ñàkk def liggéey yàlla ci yooyu xëy na du la ci xañ ci yaaba waaye nag pour nga am ci ngërëmal yàlla la ngay dàkk dëgg la ci jiitu mooy la war a jiitu daa war a jiitu mooy fexe ba respecté sa sol col goo xam ne foo ko solee foo jaar ñu xam ne jullit piire ngi nii kulli azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniina la alxuraan waxoon dañu yonent bi waxal sa soxna yi ak sa doomu jigéen yi ak soxna yi jullit nee leen yudniina alayhinna min jalaabiibihin nañuy muuru yor seeni koddaay ba mu jot leen daj seenu yaram ba lu wër te feeñ ji feeñ kon jaam bi jigéen ji balay yor kurus xëy na di ci wut yàlla baax na am waaye nag na fekk la war a jiitu mooy te fekk na sol la war a sol mel na war a mel loolu nag du yaatu la ci nun wolof di wut yàlla ci nawaafil ba fàtte farata ya loolu liggéey bi seytaane la seytaane mooy defee noonu da lay def lu la war nefee doo ko def waaye jël sa temps bépp jeexal ko ci loo xam ne du lu la war te wax dëgg yàlla nit da koy xool ci boppam rek sax am na loo xam ne moom nga gën a yittewoo ci jaam bi bu la ko deful leen la bay defal daal doo ci am soxla te jëf bu fekkee yàlla rek a tax da ngay xool la gën a yitteel la gën a far kon daal jigéen ji dañ koy wax rek mooy wut kurus day di jaamu yàlla di tudd yàlla baax na waaye nag la war a jiitu mooy fexe ba sak col ak saw melo ci lépp doon melokaan wu lislaam gënam wallahu taala alam bi sawaab